tagg doomi Abdoulaye yaag Amina yaa leen gën nay yaa leen gën baay. Ajabi si Malick nee na lu mu wax maam Abdou Aziz Malick nee na hubbu Taha lil muslimina najatun est-ce que mu ni wa amaanun min hawlin yawma liqaa'i. nee na bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ñeel mboolem kuy def bàkkaar xamal ni ak texe la. nee na inna hubba nabi qaalata lahmi. maam Abdou nee na bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na sama yaram wi ba jaxasoog sama yàpp yaram wi. wa hizaami wa damma duuna riyaa'i. sama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama biir yax yi la nekk di daw sama deret gi. li hubbi xayril baraaya. nee na sama mën a maîtriser tuma sama bopp ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mutrafil fi akramil kuramaa. moom mi nga xam ne mooy sangu yonent sallallahu alayhi wa sallam. sayyidil mursaliin haadil baraaya. lirdallahi walidi sahraa'i. yow mi nga xam ni yaay sangu yonent yi. nee na yaa xaduni fi hubbi Ahmad jaalan. neen bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam moom maam Abdoul Aziz. yaa xaduni fi hubbi Ahmad jaalan. yow mi nga xam ne danga may yedd ci bëgg gi ma bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam foo ko teg ci réer. yaa xaduni Seyxina Tijaani rajaa'i. ak bëgg gi ma bëgg sëtam ba Seyxina Tijaani bi nga xam ne mooy. laa talumni bul ma yedd waay. law mi misli zulmun la dalu qalaa'i. yedd gu mel ni man Abdoul Aziz ci bëgg gi ma bëgg yonent sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg Seyxina Tijaani zulmun ak tooñ la dalu qalaa'i. sayyidal rusuli. sayyidal rusuli yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xaatimul anbiyaa. xaatimul anbiyaa yow mi nga xam ni yaa mottali na bu yonent yi. Mustafa Allah yow mi nga xam ni yaay. sufratul asfiyaa. yow mi nga xam ni yaay gën a sell way sell. as'an naasi inda yawmi sihaami. yow mi nga xam ni nag bu yow man xiyaamee ba jaaxle yow rek yaay rawukaay bi ñëpp si yow la ñuy ñëw. wa safiyal xufaati yawmal jazaa. alayhi wa sallam yow mi nga xam ni yaay ramm way moykat yi bisu penc ba. sayyidil mursaliin haadil baraaya. ridallahi walidi zahraa'i. min alladina yuqaalu lahum qumu maghfirina lahum yal na borom bi subhanahu wa taala boole ñu si ñi nga xam ne daal bu jotaay bi tas malaaka yi nga xam ne dañ koy assisté dañ leen naa jóg leen xuumu jóg leen maghfirina lahum di ñu jéggal. kon bu ñuy tas yàlla bu fi kenn jógewaale benn bàkkaar bi barke ñu ngi leen di jéggaluwaat bu baax a baax a baax di leen jaajëfal bu baax ci barke sallallahu alayhi wa sallam. wajadal mubarajo jara اللهم يا من أظهر الجميل وستر الخبيع ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك السدر ويا عظيم العفو ويا عزل التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط اليدين بالرحمة ويا سامع كل نجوى ويا منتهى كل سكوى ويا كريم سابع ويا عظيم المن ويا مقيل العذرات ويا مبتدئا بالنعم قبل سخافها يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا رغبتي يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي أسألك أن لا تسوي حق الختي ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار بركة مكة بركة مدينة بركة فضلك تواوى بركة شيخ الحاج مالك بركة شيخ الخليفة.